bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil arifin wa imam as-siddiqin mawlana abil abbas ahmad ibn muhammad at-tijani wa khulafaa'ihi al-muhtadiin wa ahli tariiqatihi al-faa'iziina ar-raabihiina amma ba'du ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon ñu ngi woon ba tey ci al-kunuuz al-ashara ci ñaareelu kanzu bi ba ñu ngi doon dugg ci al-fasl bi nga xam ne moom mooy ci wàllu ash-shara muy sharia ci suñu ñaari jotaay yi weesu daanaka dañ ko mbëmbëstalal li tax nag moom mooy ñu taxaw ci mbëmbëstal googu maanaam ubbi googu maanaam xeetu introduction googu mooy daf fekk ne sharia dafa laaj ñu am ci compréhension bi nga xamante ne moom mooy bi war et que lien bi nga xamante ne moom la am ak xayaatu kaw ni dundu adduna bi ak le fait que doomu aadama nekk ci digg bi maanaam ci digg centre univers bi centre existence bi en tant que nga xam ne moom mooy xalifa borom subhaanahu wa taala muy xalifa buur yàlla ci kaw suuf waaye tamit ci univers bi comme ni nga xamante ne noonu la tàggatalee doomu aadama lépp lu nekk ci asamaan yi ak suuf si te lépp tukkee ci moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala kon loolu bu fekkente ne xam nañ loolu dañuy daal di gis ne lu tax sharia am solo am solo gi mu am itam sàmmonte ak sharia ak teg ci sa tànk nekk ci li nga xamante ne moom lañu war a nekk am solo bi nga xam ne moom la war a am rawatina bañ a nekk koo xamante ne da ngay topp sa ay bànneexu bakkan ndax topp bànneexu bakkan googu noonu moom mooy waral nit ki di bañ a topp li nga xam ne moom la sharia indi comme ni nga xam ne noonu la ko borom subhaanahu wa ta'ala waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan fa in tawallaw fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu bighayri hudan min Allah mu ne xamal ne su fekkente ne dëgg-dëgg topp ñu la rek maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xamal ne message bu leer bi nga xam ne moom nga indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi buñ ko toppul bu ñu dummóoyoo te wallaw rek na nga xam ne lenn rek a tax mooy ne dañoo topp seen bànneexu bakkan te kenn gënu sànku wa man adallu amul ku gën a sànku maanaam mooy kan moo gën a sànku muy istifham inkaari kan moo gën a sànku bi maanaam amul ku gën a sànku ki nga xamante ne moom day topp ay bànneexu bakkanam ci loo xamante ne tukkeewul ci njub gu tukkee ci borom bi subhaanahu wa ta'ala loolu comme niñ ko gisoon ci suñu jotaay bi weesu ak yent yàlla Daawuda alayhi salaatu wassalaam que moom mooy maanaam borom subhaanahu wa ta'ala daf ko wàccee jox ko xilaafa gu mag googu mooy ak xilaafatul uzma alayhi salaatu wassalaam mais daf ni ko yow de inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi ya Daawuud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna an-naasi bil haqqi wa laa tattabi'il hawaa fa yudillaka an sabiilillah ba pare mu tekki ne innal ladhiina yadilluuna an sabiilillahi lahum 'adhaabun shadiidun bimaa nasuu yawmal hisaab kon te ne ko kon yow yent yàlla Daawuud alayhi salaam na nga nekk koo xamante ne maanaam ñun dañ laa def xalifa ci kaw suuf xilaafa googu nga xamante ne xilaafa bu màgg bi la nga xamante ne d'ailleurs moom dañ koy xilaafatu xukm maanaam wala xukmiya xilaafatu xukmiya maanaam mooy atte gi nga xam ne mooy xilaafa gi nga xamante ne day mën a taxaw di joxe ay ordre ak di teg ay atte ci kaw suuf si loolu yëpp mu nekk loo xamante ne dinañ ci ñëw amaan na léegi insha allahu taala ci wàllu waxtu wi li nga xamante ne moom mooy xilaafa googu mu bokk ci xilaafa yi nga xamante ne ñoom ñooy forme yi gën a mag comme am na mbokk bu ñu ko doon laaj sànq rek ci wàllu lu tax yent yàlla Daawuda alayhi salaam lu ko wutaleeg moom Adama alayhi salaam ci seen xilaafa gi ñu yor ànd ak ne ñoom ñëpp xilaafa lañu yor mais mooy ne yeneen yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci benn moment ci sa jamono wala ñi ci ñeent en tout cas ñi ci gën a ràññeeku dañoo nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñooy xalifa bu mag bi ci kaw suuf si xalifa borom bi subhaanahu wa taala xalifa bu mag bi mais que ñoom ñëpp
incarnation yu xilaafa gi nag day ànd ak li nga xamante ne moom mooy xamal borom bi subhaanahu wa ta'aala xamal gi muy xamal nit ki nga xam ne moom mooy xalifa bu mag bi mboolem tur yi maanaam comme ni mu waxee ne allama aadama al-asmaa kullahaa et que xilaafa googu noonu xam-xam yi nga xam ne moom la ñu xam ci mboolem tur yi loolu benn détail la boo xam ne moom la am mais sauf que tur bu mag bi mooy ismullahil azam muy téeméereelu tur bi ñuy wax ismullahil azam muy centième bi day nekk xam bi mu koy xam ak maanaam héritage bi mu ci am ndono gi mu ciy am dafay am day partiel c'est-à-dire que du nekk lu mat sëkk yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo matale lépp dajale mboolem cër yi ci mboolem yenent yi amoon alayhi salaam loolu moom mooy jawaami'ul kalim bi muy wax ne utiitu jawaami'ul kalim dañ maa jox kaddu yi nga xam ne ñoo dajale ndax kaddu yooyu kalim yi ndax kalimatullah yi muy kaddu yàlla yi dañoo bëri mais yeneen yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñooy ñi synthétiser kalimatullah yi mooy kaddu buur yàlla yi subhaanahu wa taala d'ailleurs moo tax bi muy wax yent yàlla Isa alayhi salaam mu ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuhun minhu ne kaddu la boo xamante ne daf koo sànni ci sayyidatuna Maryama alayhi salaam nekk ruux bu tukkee ci moom kon da ngay gis ne kaddu boobu nga xamante ne moom maanaam yent yi alayhi salaam le fait que ñu nekk ay kaddu borom bi subhaanahu wa taala parce que tout simplement dañoo am cër ci xilaafa googu noonu maanaam mooy ne ñoom dañoo am al xilaafatul uzma même bu fekkente ne borom subhaanahu wa ta'aala ni mu leen di tuddee léeg-léeg sono ni ñu leen di tuddee day wute bu ñu xoolee maam Adama alayhi salaam ak Seydina Daawuda alayhi salaam moom ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñooñu la ñu tudd ne ñoom ay xalifa lañ ci kaw suuf doon ci ñeneen ñi nekk nañ xalifa comme yonent Yàlla Sulaymaan alayhi salaam comme yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam comme maam Ibrahima alayhi salaam mais par exemple bu dee maam Ibrahima alayhi salaam da ngay gis ne beneen tur la indi mooy daf ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman maanaam imaam la wax dama laa def pour nit ñi nga nekk seen imaam maanaam nekk ci leen jiite loolu xilaafa la mais sauf que forme yi ni ñuy manifesté woo moom mooy tax ñu par exemple yent yàlla Daawuda alayhi salaam ñu jox ko xilaafa boobu nga xamante ne moom lay taxawee te loolu noonu xilaafa boobu nag bu mag bi nga xamante ne mooy al xilaafatul uzma mooy bu mag bi nga xamante ne moom la yent yàlla Daawuda alayhi salaam amoon muy moom la xeet yenent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy retrouver wu ci xilaafa boobu mais en tant que plus loolu mais le fait que sax ñu doon li nga xam ne mooy jawaami'ul kalim d'ailleurs loolu moom moo tax xissawu maam Seydina Daawuda bi alayhi salaatu wassalaam ak ñaari malaaka yi ko borom subhaanahu wa ta'aala wàcce loon comme ni ko Alxuraan waxe iz tasawwarul mihrab bi ñu ñëw goo li nga xam ne mooy mihrab bi ñëw wàcc dégg nga fa fazi'a minhum mu tiit ci ñoom maanaam comme dañ kaa bett rek wàcc mu daal di tiit loolu mooy ne ñu ne ko laa tax bu ragal xam nga loolu rek day wane ni ñooñu du ñu ay doomu aadama parce que yéen ci yàlla Daawuda alayhi salaam nguur gi mu amoon ak ni mu tolloon ñu koy bettee noonu di yéeg ci kaw miir bi di ñu wàcc ànd ak tiital ko ba pare naan ko bu ragal loolu moom dëgg-dëgg ku bu nekk maanaam moom en tant que buur ñemewuñ ko maanaam bu doon ci nit ñi lañ maanaam njaboot gi la duñ ko ñeme mais sauf que message bi ñu yónnee mooy ne borom subhaanahu wa ta'aala maanaam image bi mu joxe mooy dam ni haaza axii lahu tis'un wa tis'uuna na'jatan wa liya na'jatun waahida fa qaala kafilniihaa wa 'azzanii fil khisaab comme ni ko yow gisoon nañ ko ne voilà kii dafa am benn mbote ñun man ma am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent loolu image la boo xamante ne dañ ko teg effectivement maanaam ngir ne yéen ci Yàlla Daawuda alayhi salaam warul prétendre lu ëpp li nga xamante ne moom la ko borom subhaanahu wa ta'aala jox et que li ko borom subhaanahu wa ta'aala jox loolu daf ko war a doy te loolu moom la waxoon yéen ci Yàlla Muusaa par exemple alayhi salaam yaa Muusaa inni stafaytuka bi risaalati wa bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriin yow yéen ci Yàlla Muusaa alayhi salaam jëlal li ma la jox man dama laa tànn inni stafaytuka bi risaalati ci sama risaala wa bi kalaami ak sama kaddu bi nga xam ne mooy jokkalanteeg yow. ak tamit moom ci jëmmi boppam la fekk mu bokk ci kalimatullahi kaddu yi yàlla yi mu ne loolu nag yow yent yàlla Muusaa alayhi salaam kon na nga jël loolu téye ko te nga bokk ci ñuy gërëm yàlla borom sant di ko sant voilà loolu nag
parce que yéen ci yàlla Daawuda alayhi salaam dafa bëggoon def maanaam xilaafa bi ni mu gën a mat sauf que incarné turu yàlla bu mag bi mooy ci anam gi mu gën a mate loolu yenente bi moo ko moom sallallahu alayhi wasallam moo tax moom ci boppam yenente bi sallallahu alayhi wasallam mooy al ismul azam moom ci boppam mooy turu yàlla bu mag bi moom ci boppam mooy al ismul azam voilà comme niñ ko wax ci jawaayam haqaa'iq daq huwa al ismul azim akbaru ismi voilà huwa sirrul urud wal jarba'i yenente bi la sallallahu alayhi wasallam moom mooy turu yàlla bu mag bi kon loolu nag mu feeñu maanaam ne comme yéen ñaar ñi kat kii sama mbokk la dafa am benn voilà maanaam daf borom subhaanahu wa ta'aala daf ko doon wax ne ko bu mu mébét juróom-ñeenti maanaam téeméeréel bi bu mu ko mébét ci anam gi mu gën a mate moo tax mu daal di xam ne dañ koo nattu moom yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wassalaam mais pour rek ne moo tax bi mu koy wax nag ne ko en tant que xalifa yàlla ci kaw suuf yow bul topp bànneex bul topp mukk bànneex parce que bànneexu bakkan yi maanaam di topp rek sa passion say pulsion comme ni mu xewee ci adduna bi nga xamante ne nit ñi léegi loolu rek lañ topp ci li leen neex liñ bëgg li ñu xalaat li ñu namm après suñ ci paree ne namuñu dara ak yeneen yo maanaam loolu rek lañ bëgg def adduna ba nga xamante ne yi nga xamante ne dañoo nekkoon ay valeurs yu mag yoo xamante ne yu am solo la comme par exemple maanaam di dëggu baax di xool lu baax rek nga nekk ci loolu nekkatul valeur bu nit ñi di topp parce que tout simplement seen bànneex bakkan rek la ñuy topp parce que tout simplement jàpp nañ ne maadaama ne ñoom li leen neex na leen loolu amul li ci des amatul solo ba nga xamante ne sax xattaa yi nga xamante ne moom mooy ay ngor ay maanaam jàppante ci lu baax ba pare kóllëre maanaam ak yooyu yëpp nekkatul ay valeur maadaama ne nit ñi lii moo leen neex et que lii leen neex loolu la que maanaam da ngay gis koo xamante ne maanaam ay xaritam ay àndandoom ñi wala ñi nga xamante ne ñooñu la bokkal ay projet wala ñooñu la bokkal di dox ay yenn mbiri moom bu demee ba gisatul boppam maanaam dans le sens que ne li ko neex daal mooy leneen rek maanaam da koy day mën a bàyyi lépp maanaam day mën a laisser tomber ñëpp projet bi yàqu parce que tout simplement moom moo bëggatul maanaam moom la neexatul da ngay gis tamit ñoo xamante ne dañuy nekk ci néegu sëy am ay doom am mais yëpp parce que tout simplement voilà bëggatuma kii voilà sama plaisir d'abord sama nangam d'abord loolu rek tax ñu yàq sëy bi tax seen famille seen doom yi wanakaar c'est-à-dire que y a des choses yoo xamante ne parce que tout simplement topp bànneex la maanaam nit ñi léegi amatuñu valeur yooyu nga xamante ne ay ngor kóllëre yooyu amatul solo et que li ñëpp bokk mën nañ koo yàq tas ko pasare ko mais yàq ko carrément parce que tout simplement voilà tout simplement yëpp maanaam jàpp rek ne bëggatuñu daal maanaam je n'aime plus je ne veux plus voilà samay désir maanaam gars yi loolu rek léegi la ñuy topp nga xamante ne seen adduna bi yëpp seen maanaam bànneexu bakkan da leen a noot boo na koog nag dëgër bopp duñ sax nangoo déglu ku mën a wax ak ñoom tellement que seen passion yi maanaam seen bànneexu bakkan yi ñoo leen dominer comme li alquran afaman ittakhadha ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin voilà xanaa du borom subhanahu wa ta'ala di wax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam di wax maanaam ni am na ñoo xamante ne moom pour nga gindi leen c'est presque impossible mooy ñi nga xamante ne bànneexu bakkanam la jël def ko yàlla ba muy jaamu maanaam moom amul maanaam ni de manière inconditionnelle lay toppee bànneexu bakkanam borom subhaanahu wa ta'aala sànq ko ci kaw xam-xam maanaam day nekk koo xam ne xam na ni lii jaaduwul lii baaxul lii moo nekk ci lu baax lii moo bon mais ñoom comme bànneexu bakkan rek la ñu topp du ñu topp leneen ci loolu rek la ñu ne comme ni ñu ko waxee ngeen mbokk sànq rek comme ay xale nga xamante ne lu baax sax tey buñ ko téyee lu baax loolu sax duñ ci mën a jouir carrément maanaam duñ ko mën a jariñoo carrément parce que lu tax parce que comme ay xale boo ko joxee benn jouet day foog début bi day passionné bëgg di kontaan di foog nga gis ko mu kontaan bëgg
mais buñ demee 10 minutes 20 minutes après day affaire bi daf koy commencer soof mu sànni ko wala mu yàq ko te même xale gi comme ni ko gars yi di gisee ñi am doom ñëpp xam nañ li may wax boo leen day jox ñuy lekk par exemple début bi nii dinañ ko bëgg bu dee bëgg nañ ko mais buñ demee ba suur rek nga gis ñu commencer yàq loolu nit ñi dañoo mujj dem ba nga xamante ne seen adduna noonu lañ ko mujjee téye maanaam nga xamante ne seen bëgg-bëgg yi seen namm yi seen bànneexu bakkan yi ñoo leen noot ñoo leen dominer ci lépp kooku nag dootul mën a nekk ci xalifa bi nga xamante ne moom moo war a defar ci adduna bi kooku dootu ko mën a nekk moo tax borom subhaanahu wa ta'aala daal ci teg ne wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa daal ne fa man yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun mu ne kooku nga xamante ne borom subhaanahu wa ta'aala dafa jël xolam da ko tëj xatama ala qalbihi wa sam'ihi ak dégg-déggam mais wa ja'ala ala basarihi ghishawa gis-gisam la jël daal di ciy muuru mbàjj fa man yahdihi min ba'dillah ko kan moo koy gindee ci ginnaaw yàlla afala tazakkarun xanaa doo leen fàttaliku gis nga maanaam xanaa doo leen fàttaliku muy dellu sax ba ci nga war a fàttaliku kóllëre gi nga dox waxoon ak sa borom subhaanahu wa ta'aala ne ko da nga ko war a jaamu daa iman et que loolu mooy alastu bi rabbikum ba nga war a fara fàttaliku loolu maanaam même boo ko fàttalikuwul au moins nga xam ne borom bi wax na ko ne da nga kaa war a jaamu et que loolu mooy contrat bi ngeen fasante woon balaa ngay ñëw ci kaw suuf et que da nga ne woon loolu nga nar a def nga nekk ci loolu mais nit ñi déedéet yàlla nañ yàlla sàmm mais léegi adduna bi kenn ku ci nekk sa gis-gis moo la doy sa bëgg-bëgg moo la doy sa namm-namm moo la doy man nii laa ko sentir nii laa ko bëggee awma compte bu ma rendre à personne maanaam loolu moom mooy idéologie yi nga xam ne ñooy dox loolu nag képp kuy doxee noonu njaalbeen gi de mën naa neex waaye mujj gi moom mënta neex njaalbeen gi moom mën naa neex waaye mujj gi du mën a neex parce que même ci film bandi bi moom mooy mujj fu kon voilà maanaam loolu ay mbir la yoo xamante ne maanaam nit ñi maanaam dañ koo war a di sàmmonte loolu moom moo tax ci suñ jotaay bi weesu tamit kon nga gis ne tàmbali woon nañ ci wàllu waxtu yi maanaam ne dafa am ay ne jaam bi dafa am ay xaal yoo xamante ne dañuy baamu ci moom maanaam dañuy répété wu ci moom et que warul bàyyi xel lu dul jamono ji nga xamante ne moom mooy bi teew lu tax parce que li weesu dafa dem na et que lii ñëwagul maanaam li ci kanam xamoo boo xam di ko fekk wala déet kon yow li nga war a concentré wu au lieu ngay nekk di préoccupé wu lu ëpp ci li weesu ak li di ñëw malgré que mat na sóoraale mat na bàyyi xel comme sama mbokk wolof yi li ñuy wax ëllëg loolu tamit xam naa ni sama mbokk mbayee ni ñoo koy joxe exemple ëllëg du añ du reer mais mat na sóoraale mais exemple yu baax la quand même maanaam voilà mais xam nga kon yooyu et que da nga war a sàmmonte ak sa maanaam waxtu wi nga xamante ne mooy waxtu bi nga xam ne moom rek la moo am en réalité benn waxtu boobu la loolu ci suñ jotaay bi weesu gisoon nañ le fait que ni temps bi ci boppam dafa illusoire maanaam te wax mu la et que li existe en réalité mooy al waxtu mooy heure bi nga am moom moo existe voilà mais que le temps en tant que tel zaman loolu lu illusoire la maanaam nekkul benn réalité bu am voilà léegi ci kaw loolu dañu war a gis incha allah ci note de bas de page bi li nga xamante ne moom la ci doon wax mu ne imam Salahuddin Tijaani alayhi ridwaanu rabbaani mu ne an hifzil waqtil fard an hifz ci mbiru waqtul fard waxtu yi nga xamante ne benn kese la mooy waxtu yi nga nekk qaala ibn Ataa'illah Iskandari mooy al imam Abul Abbas Ahmad ibn Ataa'illah Iskandari radiyallahu anhu fil hikam ci al hikam mooy hikamul ataa'iyya yi partie bii ne gisoon nañ ko ci al kunuzul haqaa'iq maanaam ci kanzu bu njëkk bi ci kunuzul haqaa'iq dañ bokk na ci sax ci al kunuzul ashara muy juróom-ñaareelu bi ci al kunuzul ashara gisoon nañ ko ci insha allah dañ koy jàll
mais terewul bu jaree ñu am luñ ci taxaw seetlu ñu taxaw ko mooy xuquuqun dafa ne fil xekkam ci xekkam yi mooy xekkam ataaya parce que am na sax boroom xam-xam yi wax ne maanaam tellement que xekkam yi dañoo am solo parce que Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu day wax ne xekkamul ataaya mooy yi nga xamante ne mbooleem sóobu waayu yoonu yàlla mi ngi ci maanaam étape bu sóobu ci yoonu yàlla yëpp trajectoire bi lépp du début à la fin mi ngi ci ak xekkamul ataaya c'est que mu am ci boroom xam-xam yi nit yàlla yi radiyallahu anhu ñu naan bu doon dagan ñuy jàngaloo maanaam ñu permettre ñu jàng leneen lu dul alquran ci julli xekkamul ataaya yi lay doon ngir am solo ju am solo mais loolu waxit la pour wax ne vraiment dafa am solo trop mooy xuquuqun fil awqaati yumkinu qadaa'uha wa xuquuqul awqaati laa yumkinu qadaa'uha xuquuqun ay wax ak ay yelleef fil awqaati ci waxtu yi yooyu moom yumkinu jàpp dina qadaa'uha ngir mën ko fay maanaam ay ak yi am ci benn waxtu loolu mën naa nekk ne nga mën koo fay wax xuquuqul awqaati waaye nag ak ci waxtu yi ci seen bopp laa yumkinu qadaa'uha laa yumkinu du jàppandi qadaa'uha fay dinañ ci ñëw insha Allah léegi mu ne ay li muy tekk mooy am na xuquuqa naka àq yi allati yi nga xam ne fil awqaati ci waxtu yi la fay maanaam loolu foofu la waxu ak imam Ibn Ata'illah yam mooy xuquuqun fil awqaati yumkinu qadaa'uha wa xuquuqul awqaati laa yumkinu qadaa'uha foofu la wax jàpp léegi nag moom muy expliquer mu ne ay li muy tekk mooy am na xuquuqa ne wax àq yi yelleef yi allati yi nga xam ne fil awqaati ñi ngi ci waxtu yi fahiyee te ñoom ñooy lan ab taatu topp yàlla allati yi nga xam ne ayyana ràññeete leen na ko allahu bur yàlla ta'ala aji kawe ji la xàññeel ko waxtan ay waxtu maanaam topp yàlla yi nga xamante ne borom subhaanahu wa ta'ala dafa ne lii kat ci waxtu sàngam lañ ko mën a def loolu moom am kana jàpp dina qadaa'uha ñu fay ko wa in donte kaana nekk na yu sama def na ko tuddee mufratan mais ak sàggane la maanaam ne kii da koo sàggane maanaam ne bu fekkente ne par exemple borom subhaanahu wa ta'aala daf ni bu nangam jotee na ngeen def nangam bu waxtu sàngam amee jotee na ngeen def nangam loolu soo ko deful ca waxtu woowu ba waxtu wa génn loolu mën nga koo fayat te boo ko fayee loolu danañ la tuddee ne da ngaa sàggan quand même laakin na waaye nag ba'du sharr lenn ci mbon ahwanu moo gën a woyof min ba'd ci leneen maanaam mooy nga fay ko quand même moo gën nga bañ koo def du tout ñaar yëpp lu bon la maanaam bañ a par exemple julli bañ a julli ci waxtu bi li muy garaaw parce que bàkkaar bu garaaw la boo xamante ne xaqiqatan bu ñuy wax ak kabaa'ir yi bàkkaar yu mag yi bu ñuy 70 yi ñuy wax en fait bokkaale moo ci gën a garaaw par exemple mais fàtt waxtu julli moo ko gën a def moo ci tegu maanaam bañ a julli waxtu moo gën a garaaw rey nit par exemple contrairement à ce que ñu bari nuñ ko imaginer wul maanaam kon ñu bañ koo neenal lu garaaw la wala boog koor nga bañ a woor weeru koor te man ko moo gën a garaaw rey nit loolu il faut ñu xam ko léegi maanaam mais loolu jubluwuñ ci ne rey nit garaawul mais liñ ci jublu mooy ne rey nit li muy garaaw ok garaaw na lool waaye na may garaaw léegi ko gën a woyof kon ak yi nga xam ne ñoom ñooy topp maanaam ñoo nekk ci topp yi maanaam yi nga xam ne borom subhaanahu wa ta'aala moom la ràññeetle loolu la xaw waxtaan dañoo amee waxtu voilà kon ñoom dañoo amee waxtu mu ne waaye wa ammaa huquuqul awqaat ndaal nag akti waxtu yi bi anfusihaa ñoom ci seen bopp fa yooyu mooy lan muraqabatul haqqi fuglu buur yàlla bii dëgg fuglu mooy surveiller am vigilance loolu mooy fuglu kon fuglu buur yàlla bii dëgg
aw mushahadatuhu wala boog ngay jàmmaarloog moom maanaam nga di ko xool di ko settantal ci mbir yi maanaam mooy di ko contempler loolu moom mooy lan mooy àqi waxtu yi loolu mooy àqi waxtu yi kullu wahid maanaam mooy lan mooy ne jamono ji dafa am àqi boppam loolu wuute na ak àq bi nga xamante ne moom la ñu war a def ci jamono ji déedéet maanaam dafa am àq bi nga xam ne moom nga war a nekkee ci jamono ji maanaam parce que ci biir temps boobu lañ ko def boobu moom bu la faatee mën nga koo fayat mais dafa am waxtu wi dafa am àqi boppam boo xamante ne boobu moom mënoo koo fay te mooy lan mooy ngay bàyyi xel yàlla saa su ne muy foglu bi di xam ne yàlla mi ngi lay tiim ngay teewlu borom bi subhaanahu wa taala te di ko gis ci mbir yi maanaam di ko bàyyi xel ci mbir yi te di ko gis ak sa bëti xol yi loolu moom saa su ne la war amul su ceeb buy jàll te waru la te bu la faatee loolu mënatoo koo fay waaye kullu waahidin képp kenn ala qadri ci dayo wus'i kàttanam ak man-manam maanaam kenn ku ci nekk daf lay war ci lu askanoonte ak yow li nga mën voilà li nga mënul laajuñu la ko d'ailleurs comme ni borom subhaanahu wa ta'aala wax ci sourate Talaq aaya bi la indi juróom-ñaareelu aaya bi mu ne laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa aataahaa laa yukallifu du togg jëf maanaam du yan Allahu bu yàlla nafsan bakkan benn bakkan illaa ndere lulul maa la nga xamante ne aataahaa def na ko borom subhaanahu wa ta'aala possibilité bi mu la jox rek loolu lay teg comme charge ci mboolem mbir yi nag la du la teg loo xamante ne yow attanoo ko mënoo ko wala boog moyens yim la jox permettre la nga réaliser loolu non loolu yàlla du la ko laaj mais selon ses possibilités war nga def yitte ba nga xamante ne di nga teewlu borom bi subhaanahu wa taala ci mbir yu ne di nga ko jaamu ci mbir yi mu ne waxaawi xuquuq ak yii nag isa faata su faddoo gis nga faddu mooy lu faddu maanaam wolof sax ku génn àdduna danaan faatu daa faatu mooy ngir faddu gi mu faddu moo tax ñu naan daa faatu am dundam faddu la kon su faddoo waxtoom kooku ne laa yumkinu du jàppandi qadaa'uha ak fayam loolu moom dootul jàppandeet lu tax is ndax al waxtu saani ñaareelu waxtu wi la hoo ñeel na ko xàqun ak boo xamante ne ak yelleef boo xam ne maxsuusun aji jagoo la boo xamante ne moom moo ko jagoo maanaam kon dafa am wax moom it lu mu jagoo loo xam ne laa yasaw du yaatu ba def xayruhu leneen maanaam leneen xaju ci lu dul àq boobu loolu moom moo tax tey par exemple loolu day revenir ci biir yi nga xamante ne sax xataa daf laa fàddu te nga mën koo fay mais même soo ko fayee doo ci am tiyaaba googu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku dog benn bés par exemple ci weeru koor bu wooroon ba adduna bi jeex ak dahra maanaam ba adduna bi di tukki muy woor tous les jours du fay bis boobu en fait réalité bi moo tax xaqiqa bii la xaqiqa bii moom moo ko waral maanaam mooy même julli noonu la mel woor noonu la mel leneen lu dul noonu ci mboolem jaamu yàlla yi mboolem mbir yi noonu la mel maanaam mooy ne waxtu woowu dafa précieux dafa am solo ba nga xamante ne soo ko exploité wul ba def ci lañ ca war a def dañ koy dëxëñ mu dem waxtu wi day dem comme niñ ko gisee temps bi ni muy jàll su xasee ba jàll nag comme ay àq la yoo xam ne moment boobu nga ko mënoon a def te waxtu woowu la xajoon te comme defoo ko ci barke maanaam dafa am barke bu spécial bu nekk ci waxtu woowu ba tax yàlla digle ko ci maanaam julli par exemple tàkkusaan jot na nii balaa timis nga war koo julli dafa am barke bu ci nekk bu spécial ak ngëneel gu rëy gu ci ne ak ay xeeti mbóot secret ay leer yu nekk ci waxtu wii nga xam ne tàkkusaan nga ko ci war a def
ba soo ko ci deful fu rëccee mënatoo dabaatal mukk secret boobu leer yooyu mënatoo ko dabaatal mukk boo doon julli ay téeméeri junni rek par bés ngir dabaatal ko dootoo ko mën parce que dafa spécial voilà et que heure bu la rëcc nga bëgg ci def leneen tey bu fekkente ne dañoo xool par exemple waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wax te mooy waxtu bi nga war a jaamu yàlla maanaam war a bàyyi xel borom subhaanahu wa ta'ala moment boobu par exemple seconde bii ñu ne wala minute bii ñu ne nga xam ne war naa cee teewlu sama borom subhaanahu wa ta'ala jàpp ne mi ngi may gis lépp lu ma nekk xam na ko te war naa sàmmonte ak sama bopp ba sama xol toroxlu ci kanamam bu ma minute bii rëccee te ci laa ko war a def beneen minute bi damay am beneen loolu daf may war mais comme daf may war te mënuma ci def leneen lu tolloog maanaam ni ma waree woon ci minute bi weesu noonu la ma waree nii itam bu ma bee rëccee maanaam mënuma remplacer bi ma war a def nii pour remplacer ko bi weesu parce que bii tamit daf ma cee war rek ba ma tëkk maanaam mbir mi noonu la demee loolu moom moo tax su waxtu wi fàddoo duma ko mën lu tax parce que waxtu ñaareelu waxtu wi itam dafa am ay àq moom tamit yoo xam ne ay yelleef yoo xamante ne dañ koo jagoo yoo xamante ne leneen xaju ci lu dul loola kon fa maa amul min lahzatin ci géndeeku muy ab benn cers illaa lu dul wa yajibu ne dana war a alayka ci yow fii xaar ci waxtu woowa maanaam ci géndeeku googa an takuna ci nga nekk amilan di ay jëf lillahi ngir bur yàlla mustaxilan di aji soxla woo kese fii xaar ci waxtu woowa bi maa ci li nga xamante ne yuusilaka moo lay jokkale ilaa qurbihi ci jegeñ ko moom borom subhaanahu wa ta'aala wa ridaahu ak ngërëmam waxtu woowu loolu rek moom moo la ci maanaam dala moom nga ci war a def voilà kon amul comme que noonu la demee kees bu ne xefa kippi gu ne daf la ciy war ne nga war a def loo xamante ne da nga koy soxlawoo mustaxil mooy soxlu mooy préoccupation moo wolof sax soxla lay wax donc da lay préoccupé ci mbir moomu ci anam goo xamante ne da nga cee war a def lu lay gën a jegeñal yàlla borom subhanahu wa ta'ala luy tax nga war ko gën a maanaam ngay am ngërëmam te loolu da nga cee war a nekk ci jamono jooju voilà wa hada lii nag mooy maanaa qawlihi wax gi mu wax moom imam ibn Ata'illah radiyallahu anhu mais bi muy layal wax ju njëkk ji bi mu naan huququn fil awqaati yumkinu qadaa'uha wa huququl awqaati laa yumkinu qadaa'uha xaq yi nekk ci waxtu yooyu mën nañ si ne koo fay waaye xaq yi nga xamante ne ñooy àqi waxtu yi ci seen bopp ñoom mënuñu koo fay dama ne is ndax maa min waqtin amul benn waxtu yaridu boo xam ne rot na illaa lu dul ne walillahi ñeel na buur yàlla alayka ci yow fii ci waxtu woowa xaqun ab àq jadiidun bu bees wa amrun ak ndigal moo xamante ne akiidun bu feddaliku la amul benn waxtu buy rot lu dul ne boroom bi subhaanahu wa taala daf laa gàll ci saw loos am daf laa teg ab àq bu bees ci waxtu woowa ak mbir moo xamante ne dafa feddaliku maanaam ndigal loo xam ne daa feddaliku voilà lu feddaliku mooy loo xam ne dañ ci insister voilà fortifier ko dëgëral ko kon fa kayfa ana naka taqdi ngay mën a faje fii ci waxtu woowa xaqa ghayruhu xaqun ak ghayruhu ghayri yi bu beneen waxtu mënoo ko wa anta te fekk yow lam taqdi fayaguloo maanaam matalaguloo xaqullahi aqu yàlla fii ci waxtu woowu ba tey maanaam waxtu wi ñëw na waxtu say devoir maanaam da nga ay devoir yu la war fii ci waxtu wi voilà mais waxtu bee dafa wees moo tax
voilà moo tax ay li muy tekki mooy maanaam muy firi wax ji mu ne maa min waqtin amul benn waxtu aw lahzatin wala ak géndeeku boo xam ne taridu dana rot alayka ci yow gis nga rot taridu rot gis nga rot dana rot alayka ci yow ayyuhal abd yow jaam bi illaa lu dul ne walillahi ñeel na bur yàlla alayka ci yow fii xaa ca waxtu woowa ci géndeeku googa haqqun ak jadidun bu bees min zikrin moo xam zikar la nga war moment boobu zikar dala cee war aw fikratin wala boog xalam mooy méditation xalam aw wala boog nazra ak gib ak xool aw wala boog min muraqaba loo xamante ne ak fuglu la mooy bàyyi xel yàlla di ko xam ne mi ngi lay surveiller vigile nga am vigilance boobu aw wala boog mushahada ak jàmmarloo mooy settantal jàmmarloo toog maanaam bi nga war di contempler borom subhaanahu wa taala aw wala boog min xidmatin moo xam am na lu la ci war loo xamante ne ak liggéey la boo war a defal borom subhaanahu wa taala hissiya boo xamante ne ci sa jëmm la aju maanaam bu ñu mën a làmb la aw wala boog maanawiya boo xamante ne ko jug maanaa la boo xam ne hissiya ko jug jëmm la aw maanawiya wala loo xam ne ko jug maanaa la maanaam mooy intellectuellement la war wala spirituellement amul waxtu wuy jaar lu dul ne dafa am lu la ci war yow loolu moom mënta ne maanaam mënoo nekk ci moment boo xam ne dara waru la ci loolu amul maadaama ne yow ñëw fii ci kaw suuf jaamu yàlla moo la fi indi maanaam amul waxtu woo xamante ne lenn waru la loolu moom moo tax ku jàpp ne par exemple mën naa dem di caaxaan ak di def yëfi naan parce que adduna lañ ne day def yëfi adduna naam yëfi adduna da nga ko war a def bien sûr parce que yëfi adduna mooy lan mooy li la waralal ci yow nga nekk ci loolu yëfi adduna parce que àllaxira moom kenn dootu la fa waxtu ne la léegi day julli juróom kenn dootu la fa waxtu day woor weeru koor kenn dootu la waxati aji jël Makka kenn dootu la waxati àllaxira loolu jeex na fa yëfi adduna fii la loolu am yëfi adduna moom moo am ñu teg la togg la jëf maanaam nga nekk ci loo xamante ne day laaj xat-xat day laaj coono day laaj nga xeex ak sa bànneeku bakkan loolu fii la am adduna bu àllaxira amee conséquence li nga nekkee woon fii rek moo ci des amul leneen conséquence li nga nekkee woon fii la loolu moom moo tax xam-xam yi aju ci waxtu yi al waxtu awqaat yi loolu dafa bokk ci ulumul xilaafa maanaam incarnation xilaafa daf cee bokk moo tax borom subhaanahu wa ta'aala bi muy wax yénte Yàlla Daawuda sax daf ne wa aataynaahul hikmata wa fasla xitaab dañ koo jox xikma ak fasla xitaab xikma mooy sagesse ci zahir mais mooy alquran ak sunna mais ci maanaa yi nga xam ne moom la gën a xóoti voilà faslal xitaab mooy teqale kaddu yi jokkalante kaddu yi mooy yàlla borom subhaanahu wa ta'aala li mu wax ak yow ci waxtu wu nekk nga mën koo décortiquer ba waxtu wu nekk nga nekk ci nga xam lan moo la ci war ak ci lan ngay nekk ak tamit temps bi nan la ko tege nan la tegee jamono ji ba nga xamante ne nan la adduna bi di wërwërloo ba nan la waxtu yi di amee waxtu yi nan lañ tegoo donc ce qui fait que loolu moom moo tax ñi am incarnation en tout cas cër ci xilaafa googu dañuy am daa iman mooy ci ñenn ci groupe aarif billahi surtout abdal yi dañuy am xam-xam bi aju ci wàllu climat yi nan lay taxawe nature bi naka la taxawe planètes yi nan lañuy circulation bi naka lay demee ak asamaan yi ni ñu tegoo benn bu ci nekk fan la tegoo ak lu tax mu tegoo ni mu tegoo ak nan lañ ko dëgëral tey téye bi ghayri amadin tarawnaha comme ni ko alquran waxe ci lu dul keno boo xamante ne bu ñuy gis la mais keno bu existe mi ngi fi mooy xaqaa'iq yi ci aju
te xaqaayiku yëpp xaqaayiku alquran lañ moo tax soo grawul su dee xamoo ko dundal ci alquran ak sunna yaa ngi ci keno googu keno mooy poto bi pilier bi voilà et que moo tax li nga xamante ne moom la akaabiru aarifiin yi di xam mooy par exemple xam-xam yi aju ci faslul xitaab mais bi aju ci xikma dëgg-dëgg faslul xitaab mooy tekkale jokkalante kàddu gi mooy détails yi nekk ci allocution bi maanaam li borom subhaanahu wa ta'aala di jokk wax ak nit ñi mais ci li nga xam ne moom mooy xikma bi loolu beneen niveau la boobu moom vraiment ulama ul waarisuuna ñoo koy xam mooy ñi nga xam ne vraiment ay héritiers lañ quoi des vrais héritiers mohammediens voilà mooy borom xam yi nga xam ne ñoom ay borom ay ndono lañ voilà duñu ay yenent alayhi salaam mais dañoo doon xam-xamu yenent yi alayhimu salaatu wassalaam kon li nga xamante ne moom mooy d'ailleurs moo tax ci biir loolu dañuy maanaam xam-xam par exemple bi aju ci di différencier entre par exemple fan yi naka la borom subhaanahu wa ta'aala tegee bis yi bu ne par exemple kullu yawmin huwa fi sha'n bis bu nekk borom subhaanahu wa ta'aala mi ngi ci ay mbir bis yi maanaam juróom-ñaari bis yi lan la ak juróom-ñaari bis yooyu nan lañ tegoo parce que juróom-ñaari bis la tamit yoo xam ne ñoom rek ñoo existé amul beneen bés bu existé juróom-ñaar rek la et que adduna bi du début à la fin maanaam ci azal ba abat juróom-ñaari bés kese moo am te juróom-ñaari bés yooyu ñoom ñooy awu ci suñu biir ba ñu foog ne en réalité jours yi dañoo bari dañuy répété wu maanaam jours yeneen la baam yu bari la mais en réalité juróom-ñaari fan yooyu rek a fi nekk mais juróom-ñaari fan yooyu tamit dañoo am ay nu ñu tàqalikoowe am na ci bis yi nga xamante ne ñoom ñooy ak d'ailleurs ak seen guddi yi et que ayyam mooy tajalliyaat yi feeñuwaay yi borom subhaanahu wa ta'aala di feeñoo ci période bu ne loolu moom mooy ayyaamullah ñu naan fa zakkirhum bi ayyaamillah fàttali leen fanu yàlla yi bisu yàlla yi moo tax ayyam yawmu day tekki tamit comme xare comme ne wa yawma Hunaynin a'jabatkum kasratukum ak wa yawma badrin xeet yooyu noonu yo bis maanaam xare maanaam mooy feeñuwaay boobu mooy li xew-xew yooyu la maanaam kon du bis rek en tant que lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche maanaam c'est vrai que yooyu ñoom ñoo téye lépp et que fan yooyu noonu la ñuy wax ayyaamu takwir tamit parce que bi borom naan yukawwirul layla ala nahaar wa yukawwirun nahaara ala layl fan yooyu bokkul ak bi mu naan al-laylu yasluxu minhu an-nahaara fa idhaa hum mubsirun mooy ayyaamu salxi loolu beneen la fan yeneen i mbir la mooy fan yi nga xamante ne mooy fanu fees yi ak salxu mooy fees maanaam xar boo ko rendee ni nga koy feesee noonu fees waaw et que guddi gi moom mooy cosaan et que bëccëg gi moom maanaam guddi gi moom moo ko jur mais ni ñu demee loolu tamit beneen niveau beneen mbir la après mu am ayyaamul ilaaj fan yi nga xamante ne mooy fanu sëy yi voilà yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli ak secret yi daw ci diggante mbir moomu maanaam bi ci biir yooyu ñett xeetu fan yi duñ benn et que nit ñuy duggantee ak li nga xam ne moom moo ci wër-wër loolu yëpp du benn jarul ñuy parce que suñ ci naree taxaw day gudd day bëri peut-être que buñ mën nañ am beneen occasion pour gën a yaatal domaine boobu mais yooyu yëpp dafa bokk ci xam-xam yi nga xamante ne ñoom maanaam ñooy xam-xamu xilaafa maanaam parce que ki nekk xalifa yàlla ci kaw suuf day nekk ki nga xamante ne tamit day maîtriser waxtu wi day nekk moo tax ñu naan ko ku mag ki ñu koy tuddee saaxibul waqti boroom waxtu wi et que ñu naan as-suufi ibnu waqtihi maanaam kii nekk suufi pire kooku doomu waxtoom la voilà parce que mais buñ bëggee taxaw ci détails yi benn bu ci nekk ci day bëri mais ala kulli xaale et que fan yi ni mu ñëwee nii par exemple ñun fan yii ñu xam yii nii altine talaata àllarba alxamis àjjuma gaaw ak dibéer maanaam mooy juróom ñaari fan yooyu noonu ñu xam lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche yooyu ay fan ci ayyaamu takwir yi lañ bokk
maanaam ñun niñ koy gisee nii yooyu ayaamu takwiir yi la nga xamante ne guddi gi la borom subhaanahu wa ta'aala jël daal di koy wërale ci bëccëg gi mu wërale ko ci guddi gi nga xamante ne noonu lay demee daa iman loolu ayaamu takwiir yi la mooy juróom-ñaari fan yooyu am na yeneen nag yoo xamante ne maanaam ak ni ñu jurantee ak ni guddi di juree bëccëg parce que guddi mooy zahir bi comme nit ki rek ruux bi mooy cosaan bi et que moom mooy réalité bi et que nit jëmmam mooy maanaam jëmmam du dara lu dul takkandeeru ruux bi et que mais jëmm ji mooy feeñ loolu tax maanaam guddi mooy cosaan bi te moom mooy dëgg-dëgg leer gi bëccëg gi mooy lëndëm gi ah loolu mooy xaqiqa bi et que loolu tax bëccëg gi guddi gi di njëkk a xew bëccëg gi tey bu ñuy waxee guddi ak àjjuma par exemple mooy guddi gi nga xam ne moo jiitu àjjuma ji parce que guddi googu après àjjuma bi ci lay génnee mais xataa ba loolu ba tey ci ayaamu takwiir yi laa nekk di wax mais bu dee ayaamul salx yi loolu am na beneen forme bu muy amee ak ayaamul ilaaj yi mu am beneen forme ak tamit benn bu ci nekk ndax maanaam ak maanaam suun yi nga xam ne ñoom ñoo ci xew d'ailleurs sax lañ yooyu yeneen i mbir la yoo xam ne buñ ci bëggoon a taxaw day gudd day yàgg day te mën nañu détourner ci li nga xam ne moom mooy objectif bi nga xam ne moom lañ ne mais ala kulli xaalin liñ ci jublu rek moom mooy ne waxtu yi maanaam dafa jar a maîtrise maanaam xam ko xàmmee ko te loolu day tax nit ñi mën maanaam nit ki xam ku xamee bu ko comprendre day xam relativité bi nan la demee maanaam waxtu yi nan la ñu nekkee loo xam ne vraiment mais relativité totale moo ci nekk voilà ak borom subhaanahu wa ta'aala bi ñu bind asamaan yi ak suuf si ci juróom benn fan voilà et que àjjuma ci ngoon ci la mbir mi mat maanaam secret yi nekk ci diggante boobu yëpp day feeñ ci moom day leer ci moom maanaam day nekk koo xam ne da koy ràññee day dootul nekk ci mystère ci moom moo tax sharia lëkkaloo tamit ak waxtu wi yu bari ci sharia borom subhaanahu wa ta'aala di ne lii ci waxtu sàngam lañ ko war a def lii ci place sàngam lañ ko war a def et que loolu noonu mu nekk loo xamante ne dafay lëkkaloo ci waxu alquran ak ci waxu yenente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam daa ima mbir yi dafa am ay waxtu te tey boo xoolee tey basalan téere fiqh yi téere hadith yi bu ñuy wax al mawaqit mooy waxtu yi maanaam mooy détermination waxtu yi maanaam lu ñu dëkkale da ngay gis ne waxtu day tekki ci wàllu jamono ji mooy point bu précis ci temps bi mais te temps bi existé wul en réalité lu ci illusion ak point bu précis ci bërëb yi dañ ko wax tamit mawaqit par exemple bu ñu naan mawaqitul hajj bu ñu wax ci mawaqitul hajj du ay temps du ay jamono même bu fekkee jamono mën na ci ne maanaam mooy yan fan la ci weer yi ashhurun ma'lumat yooyu noonu alquran di wax mais dañuy wax tam mawaqit yi parce que mooy ni ñuy dëxalee li nga xamante ne moom mooy déjà armal gi fan lañ ko defee maanaam à partir de yan place et que boo xasee ba dugg tamit ci xaram bi wala nga dugg ci mawaqit maanaam mooy fi ñu ko dëxale et yan moo la war lan ak ci yan place la lan di ware boo duggee ci xaram bi waxtu maanaam loolu ay mbir la yoo xamante ne ay àq la yu la war loolu nag sharia daa man da koy dëxal même azaka du nu la neex nga koy génnee dafa am ay waxtu voilà te loolu day dem ci périodicité te périodicité dafa am relation ak durée moo tax durée loolu am na ci alquran ak maanaam durée maanaam waxtu ak saa maanaam loolu la ñuy wax heure mais temps en tant que jamono zaman le temps loolu amul ci alquran amul baat bu ci am zaman amul gis nga waxtu wu ne dafa am ay mbir yu la ci war maanaam mooy waxtu bi moom mooy lan mooy yow fi nga ne ci espace bi
ak moment bi nga nekk maanaam le moment précis moment boobu dafa am lu la ci war daa iman day am lu la ci war moo xam tudd yàlla la zikar dala ciy war moo xam julli dala ciy war moo xam woor dala ciy war moo xam natt azaka dala ciy war moo xam di xalaat borom bi subhaanahu wa taala maanaam war di cogiter ci bindu asamaan si suuf si ak borom bi ci boppam subhaanahu wa taala ci ay turam ak meloom lañ bëgg a wax maanaam boobu ngay war di xool maam sa bët nga ci xool lu baax di xool li jaadu nga war a détourner sa regard ci lépp loo xamante ne sa gis-gis nga war koo dummóoyuloo lépp loo xamante ne jaaduwul nga war a fuglu borom bi subhaanahu wa ta'ala bàyyi ko xel ci sa lépp di war di jàmmarloo borom bi subhaanahu wa ta'ala ci biir ak ci biti nga am ay service yuñ la laaj yoo xam ne da nga ko war a dox yoo xamante ne yu matériel la sa diggante ak sa borom subhaanahu wa ta'ala waaye tamit sa diggante ak jaam yi borom bi subhaanahu wa ta'ala mindeefam yi mu am ay devoir yu la ci war ay c'est-à-dire que ay droit yu ñu am ci sa kaw yow yoo xam ne borom bi subhaanahu wa ta'ala moo la ko teg yoo xamante ne day matériel wala mu nekk loo xamante ne day spirituel wala intellectuel moral yu yëpp day am yuy tegu ci sa kaw kenn ku ci nekk selon fi la borom subhaanahu wa ta'ala teg ci jamono ji nga fa nekkee dafa am lu la ca war borom subhaanahu wa ta'ala su defee nga fekke benn événement defu la ko pour nga nekk spectateur keese dafa am lu la ci war bu la foo fekkee ay ak yelleefu doomu aadama yu ñuy neenal defu tegu la ci période boobu pour nga toog rek naan coy gaa yi ainsi de suite toppal loolu ci mboole mbiri maanaam lu ne dafa am lu tax mu teg la fa période bi mu la fa teg dafa am lu tax yooyu nag ay wareef la moo tax mu ne kat dëgg-dëgg maanaam mu def iqtibaas maanaam mooy dafa jël benn wax ju am ci alquran mu indaale ko mu ne kat dëgg-dëgg alima xam na kullu unaasin xeet wu nekk mashrabuhum seen naan waay maanaam ñu ne groupe bu nekk xam nañ fa ñu naanee ak la leen war loolu mooy suñu yeewoo de wa amrun ak mbir moo xam ne ak yi dun bu feddali ko la mi naan taxaquqi ci yelleef wala boog ci incarnation ci matale bi la ubudiyyati ci jaamu yàlla maanaam nekk gi ñu war a nekk jaamu yàlla wal qiyaamu ak taxaw bi wadaa'ifi ci wareefi wareef gis nga wadaa'if wareef mooy wadaa'if pluriel wazifa la dégg nga kooku wadaa'if ci wareefi ar-rububiyya mooy ak yelloo gi borom bi subhaanahu wa ta'aala maanaam nekk gi mu nekk ki nga xam ne moom mooy toppatoo mbiru jaam yépp ci sos ba ci si jeexal ci nañu sosoo ba dañ jeexe ba fa ñuy jeexe loolu le fait que borom subhaanahu wa ta'aala nekk ki nga xam ne mooy toppatoo mbiru jaam yépp loolu dafa am ay wareef yoo xamante ne moom moo la war ci sa diggante ak sa borom subhaanahu wa ta'aala ci buntu boobu le fait que tamit borom subhaanahu wa ta'aala nekk ci yelloo ñu jaamu ko daa iman loolu tamit dafa am ay lu la war sa diggante ak sa borom subhaanahu wa ta'aala nga war a incarner le fait que nga nekk jaam et que borom bi moom mooy ki ñu war a jaamu kon am na ay mbir yu bari yoo xamante ne war na la daa iman léegi fa in xafalta su fekkente ne da ngaa sàggane anil xaqi ci àq al jadid bu bees bi aw wala boog al amr ndigal gi nga xam ne al akid bu feddali ko fii waqtin ma ci waxtu wu mën a doon wa daxala te mu dugg al waxtu saani ñaareel waxtu bi mooy beneen waxtu ñëw na rek faqat dëgg-dëgg faataka faat na la al qadaa'u fay ka wana dim tati dëgg rëccu ala ma maza ci li weesu loolu moom na la leer lépp la faat lépp waaw fa kay fa waaw moo ana kon naka yumkinu lay jàppandee an taqdiya ci ngay ngay fay fil waqti saani ci ñaareel waxtu wi xaqa ghayrihi aqu beneen waxtu wa huwa te moom aydan ba tey la ñeel na ko mooy waxtu woowu nga xam ne mooy ñaareel bi
ñeel na ko xaqun ak boo xam ne yajibu war na alayka ci yow antu addiyee ci nga joxe ko fii ci moom waxtu maanaam foofu dafa am loo xam ne daf la faa war mooy nga xam ne da nga ko faa war a def kon nag falaa yumkinu ko du mën a jàppandi ci yow an taqdiya ci ngay fay xaqal waxtu aqu waxtu al awwal bu njëkk bi fil waxtu saani ci ñaareelu waxtu yi wa anta te yow lam taqdi fayu xaqallaahi aqu yàlla fii ci waxtu woowu maanaam ay lim ci nam mooy fil waxtu saani ci ñaareelu waxtu yi loolu tey exemple bu yomb buñ ci mën a gis ci sharia ci buntu sharia mooy comme ajjuma bi par exemple tey julli juma bu la xasee ba rëcc maanaam mënatoo koo fay ci beneen ajjuma maanaam mënoo ne ajjuma bi passé julli juma daf maa rëccoon kon dama koy fay en tant que julli juma ci waxtu wi de loolu mënatu la nekk tisbaar rek nga mën a julli wala weesu na waxtu wi weesu na julli nañ ba pare yow moom c'est fini te ngëneelu juma wu rëcc na la abadan ci julli juma te yow julli wuloo rawee na la loo xamante ne mënatoo koo dabati abadan parce que farata la bu la war ci waxtu woowu voilà waaye nag comme ni ko aaya bi waxee sayaqulul muxallafuuna minal a'raabi shaghalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa fastaghfir lanaa voilà ñi nga xamante ne dañoo sàggal dëgg-dëgg maanaam ci ñi nga xamante ne vrai kaw lañ maanaam kaw ci dans le sens mooy jàngu xamuñu jéemuñoo xam seen diine te jéemuñu ci ne maanaam maanaam boobu la yor comme ni al imam Abu Hayyan al Andalusi wax rahimahullah ñoom dañ naan ñun de shaghalatnaa amwaalunaa suñu alal yi daal moo ñu préoccupé moo ñu soxlaloo wa ahlunaa ak suñu njaboot ji maanaam li leen au lieu ñu nekk ci jaamu yàlla duñ nangoo déedéet ñoom daal lu ne mën na perturber seen jaamu yàlla parce que dañuy layee alal gi muy liggéey yi alal gi et cetera yitte yi comme niñ koy waxe ak njaboot gi wa ahluna njaboot gi voilà préoccupation yi mooy lay yooyu daa iman moom la ñuy joxe ci lépp lu leen war ci wàllu diine ji lépp lu leen war seen diggante ak seen borom subhaanahu wa ta'ala léeg-léeg sax ñenn ñi dañuy yegg ci waye di foo xam ne mais comme ay xale comme niñ ko waxee léegi sànq rek comme ay xale maanaam jàpp nañ sax ne ñoo gën a maanaam seen muus maanaam muus gënu muus àgg na ci maanaam le seul fait que ñu layee njaboot gi ak yitte yi adduna yi maanaam da leen di décharger ci li leen waroon seen diggante ak seen borom subhaanahu wa ta'ala pour ñoom déedéet jeex na layee nañu njaboot gi layee nañu liggéey bi yitte yi adduna yi doy na sëkk jeex na waaye xam nga c'est vrai que affaire yi bon c'est bien xam nga mais xam nga rek bon xam nga jot moom léegi amatul quoi xam nga kii maanaam jotu loolu lañ amul mais jot kay am na parce que temps bi mi ngi fi borom subhaanahu wa ta'aala maanaam pas temps bi mais waxtu bi mi ngi fi borom bi subhaanahu wa ta'aala teg na waxtu bi léegi kay li nga mën a wax mooy da waxtu woowu la la ca waroon sa diggante ak sa borom subhaanahu wa ta'aala da nga am leneen loo préféré waaw loolu kay mais assumer ko te rek assumer ko tamit musiba la yal nañu yàlla sàmm daal voilà maanaam mu ne kon wal xaasil maanaam buñ bëggee tënk mbir bi daal mooy am na kulla waqtin mooy ne waxtu wu nekk la woo ñeel na ko xaqul ak boo xam ne fa in faata su ab fàddoo fala qadaa deful am mënuta fay la woo ñëw wa lizaalika looloo tax xaalu ñoom ñuy wax nitu yàlla yi fil adabi ci wàllu teggin ñu naan ak tasawufu huwa dabtul anfas wa hifdul hawaas maanaam ak tasawuf lan mooy tasawuf maanaam ñu koy tënkale rek ci définition bi mooy huwa mooy dabtu mooy tekk al anfas nokk yi wa hifdu ak wattu al hawaas cër yi maanaam yëg-yëg yi mooy sens yi quoi les 5 sens nga fexe ba noo ko surveiller préserver ko ba mu nekk ci li baax waaye tamit sa nokk yi maanaam chaque respiration inspiration expiration bu ne maanaam nga def ko ci lii neexi yàlla lii mooy tasawuf
mu ne wala anfaasu nokk yi nag yii mooy daqaa'iqu saa'ati mooy sew-sew yi mooy minutes yi nga xam ne ñoo nekk ci waxtu yi ak sew-sew yi nga xam ne ñoom ñooy sew mooy sew-sew yi événement yi ndaw ndawaan yi am ci waxtu yi wa dabtuha tekk ko fii imaarat hiya mooy lan imaaratiha mooy nga dundal ko bi anwaa'i taa'at ci ay xeeti topp yàlla voilà loolu moom mooy wattu ko voilà mooy nokk yi mooy nga defee ba nokk yi ngay nokki noyyi nokki yi ngay noyyi voilà nokki yi ngay noyyi verbe la nokki mooy substantif mooy mot bi non bi kon nokki yi ngay noyyi nga def ko ci di topp yàlla maanaam nga dundee ko ci topp yàlla ay ak xeeti topp yàlla yi fa iza bay'a ndax su faddoo su neenee xuquqa saa'ati aqi waxtu yooya xaraja rek nit ki day daal di génn maanaam su neenalee waxtu ya rek xuquqa saa'ati kon fa iza bay'a su neenalee xuquqa saa'ati aqi waxtu ya rek xaraja nit ki day daal di génn an adab tasawuf ci teggi ni tasawuf wallahu bur yàlla ta'ala aji kawe ji wala kawe na mu a'lam mooy ki xam dëgg xam kon loolu la qaala Cheikh Abul Abbas muy al-Mursi radiyallahu anhu maanaam moom la ci jublu muy sëriñu al-imam Ibn Ata'illah maanaam moom mooy sëriñu radiyallahu anhu moom tamit moom taalibe imam Ash-Shazili la Abul Hasan Ash-Shazili mooy ki boroom tariqa Ash-Shaziliyya radiyallahu anhu moom mu ne awqaatul abdi waxtu yi jaam yi amee arba'atun ñeent la laa xaamisa déet juróomeel la xaañal ko maanaam loolu mooy def ko tënk maanaam yiñ doon wax sànq mooy dans les détails mais lii nii bu ñu ko xoolee bu ñu ko tënkee yii la mais ñeenti bu ñu xoolee daal ñeenti waxtu yi jaam mën a am daal bu ñu ko xoolee ba xool dañuy gis ne ñeent rek la mais loolu ci tënk la globalité mais dans les détails gën na ko yaatu comme nañ ko gisee kon laa xaalis de juróomeel laxaa di ko ñeel mooy lan bu njëkk mooy ne amatul xéewal maanaam jamono ji nga xam ne da ngay nekk ci xéewal aw baliya wala boog nattu jamono ji nga xam ne da ngay nekk ci nattu waaw ñettemps yi moom nattu yi xam nga nattu yi waaw aw taa wala boog topp yi maanaam nga nekk ci topp yàlla aw maafi wala boog mooy yàlla maanaam nekk ci benn bi rek daa kontewul ak nekk ci beneen bi en même temps loolu daa kontewul parce que nit ki mën na nekk par exemple ci xéewal en même temps ci beneen wàll mu nekk ci nattu wala mu nekk ci di topp yàlla ci benn moment ci beneen moment en même temps ci beneen wàll mu nekk ci mooy yàlla wala boog mu nekk ci xéewal boo xamante ne mi ngi di topp yàlla en même temps te topp yàlla ci jëmmi boppam mooy jëmmi xéewal gi gën a màgg ainsi de suite maanaam kon dàqonte wuñu mais daal buñu leen qualifié buñu leen xaajalee daal mën nañ ne koo xaaj ci ñeent yi loolu moom moo tax waxtu wi mën a multiplier wu loolu moom moo tax loolu intéressant la parce que waxtu par exemple ñun dañuy jàpp ne 24 heures lañu am mais en réalité li ñu am ëpp na 24 heures parce que su fekkente ne benn heure bi maanaam mën naa cee def benn mbir mais di ci def yeneeni mbir en même temps ci benn heure bi parce que loolu mën naa ne maanaam waxtu wi maa ngi def nangam mais en même temps ci beneen sens ci sama beneen cër maa ngi ciy def leneen voilà maa ngi ciy def leneen par exemple làmmiñ bi mën naa ciy sikkar saa su ne di tudd yàlla moom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais en même temps may nekk ci leneen di sama loxo yi préoccupé wu ci leneen sama tànk yi nekk ci leneen ainsi de suite maanaam mën naay defaloo yeneen sama bët yi di nekk ci leneen kon waxtu yi ci buntu boobu day daal di ëpp 24 heures di dem kon wala wu ñeel na ko waxtu woowu waxtu yi ala kulli abdihi ci jaamam bi moom buur yàlla subhaanahu wala wu ñeel na ko moom buur yàlla subhaanahu wa ta'ala ala abdihi ci jaamam bi fii kulli waqtin ci waxtu wu nekk min ha ci yii ni xaqul ak àq par exemple mu ne fa fi ne amati bu dee ci xiiwal la ne nit ki nekk ak shukru daa war di gërëm yàlla loolu mooy àqam maanaam nit ki su nekkee ci xiiwal daa war di sant yàlla di ko gërëm saa xale te nit ki daa war di gis boppam ne daa man mi ngi ci xéewal ndax borom subhanahu wa ta'ala déjà naka jekk ne serait-ce que def nga ko ab jullit mooy xéewal bi gën a rëy te ci xéewal boobu ci la mboolem yeneen xéewal yi dugg yu mag yëpp kon muy sant yàlla
wa fil baliyati bu dee ci nattu la ne as-sabr mooy muñ mooy li ko ci war parce que maanaam nekk di kaas di jàmbat fu nekk nga kii ko lu ne nga toj ko lu ne nga yàq ko di wax lu ñaaw di def lu ñaaw mer bay mere borom bi sax subhaanahu wa ta'aala ak yu mel noonu yàlla ñu yàlla sàmm yooyu yëpp du ko mat maanaam li la war mooy bu nattu amee mooy nga muñ voilà wa fi ta'aati bu dee ci topp yàlla shuhudul minna mooy nga jàmmarloo ak xéewali borom subhaanahu wa ta'aala mooy lan mooy ne yaa ngi topp yàlla yaa ngi nekk ci li neex yàlla loolu nga gis ci sa bët ne yàlla moo la defal xéewal googu du sa njàmbaar maanaam loolu moom mooy li la war a boo nekkee ci topp yàlla wa fil ma'siyati bu dee ci mooy yàlla la yaa ngi ci jamono ji nga xam ne yaa ngi mooy yàlla al-laja'u mooy nga dellu wal inaabatu ak wiiru di dugg maanaam al-laja'u mooy wiiru wal inaabatu ak dem jox sa bopp yëpp yàlla wa talabul iqaat ak sàkku ñu dellu si la mooy nga xàcc voilà loolu moom mooy bil maanaa ci maanaa gi nga xamante ne moom la laaj wa fi hadal maanaa moo tax ci maanaa wax ji qaala la waxe moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam man u'tiya fa shakara wabtuliya fa sabara wa zalama fa istaghfara wa zulima fa ghafara mu daal di noppi summa sakata fa qaalu ya rasulullah ma la sallallahu alayhi wasallam waaw lu ko kooku lu mu ne qaala mu ne ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtadun sadaqallahu al-azim mu ne man u'tiya képp koo xamante ne jox nañ ko xéewal fa shakara mu gërëm yàlla sant yàlla borom sant ci xéewal yooyu wabtuliya ñu natt ko fa sabara mu mun wa zalama mu daal di tooñ fastaghfara mu sàkku jéggal wa zulima ñu tooñ ko fa ghafara mu jéggale yeneen bi sax ba mu waxee loolu maanaam mu wax kon ñeent yooyu summa sakata mu noppi fa qaalu ñu ne ko ya rasulullah yow ndaw yàlla sallallahu alayhi wasallam maa lahu kooku lu ana lan lay am kooku lu ko ñeen qaala mu ne ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtadun ulaa'ika yooyu gaa yi lahum ñeen amnu ak kóolute maanaam ñoom ñoo nekk ci sécurité totale kóolute wa hum muhtadun te ñooñu ñuy gindeeku maanaam bu àllaxira ñooñu dinañ nekk ci sécurité totale te ñoom fii ci àdduna ñoom ñoo nekk tegu ci yoon wu jub ay maanaam li muy teg maanaam sourate An'am ay 82 mu ne ay li muy teg mooy lahum ñeel leen al amnu ak kóolute yawmal qiyaamati bésub taxawaay ba waxum te ñoom muhtaduna way gindeeku lañ fi dunya fii ci àdduna wa qiila te waxam ne lahum ñeel na leen fi daarayni ci ñaari kër yëpp lahum ñeel na leen al amnu kóolute fi daarayni ci ñaari kër yëpp waxum te ñoom muhtaduna ñoom ñooy ñuy gindeeku ilaa hadratihi ci hadara borom bi subhaanahu wa ta'aala fil kawnayni ci ñaari àdduna yi àdduna ak àllaxira yëpp mu ne wa'lam na nga xam ne anna al qiyaama ne taxaw bi xuquuqil awqaati ci àqi waxtu yi ala tamaam bi ci lu mat sëkk yakaadu xaw tuuti an yakuna ci mu nekk muta'azziran loo xam ne day jomb muta'azziran lu gantu lu ñu gantal la fii haqqil bashar ci àqu doomu aadama maanaam nit maanaam saa su ne nga nekk ci li ci àqi waxtu yi waxtu yëpp nga sàmmonte àqu yi ci lu mat xaw tuuti mu nekk loo xamante ne lu gantal la ci doomu aadama mën daanaka xaw ta mën a nekk qaala ta'ala buur yàlla subhaanahu wa ta'aala nee na wa maa qadarullah haqqa qadri suuratul an'aam aya 91 suuratul zumar aya 67 am na tamit ci suuratul hajj boobu tudd ko ci jeexitalu saar bi wa maa qadarullah haqqa qadri voilà wa maa qadaru nattuñu allah buur yàlla haqqa qadri dëgg niñ ko war a natte nit maanaam loolu nit ñi joxuñu yàlla gëdd giñ ko war a jox ay li muy teg mooy maa abaduhu jaamuwuñu ko moom borom subhaanahu wa ta'aala haqqa ibaadatihi dëgg nañ ko waroon a jaamoo wa maa arafuhu te xamuñu ko haqqa ma'rifatihi dëgg nañ ko war a xamee fa li haaza lii moo tax kaanat mu nekk xuquuqul awqaati waxtu yi nga xam ne mooy àqi waxtu yi laa yumkin du jàppandi qadaa'uhaa ñu di ko fay li at fay déedéet lu tax li annahaa ndax àqu waxtu yooyu raaji'at ndax ñoom raaji'at dañuy dellu li hifzil anfaasi ci wattu nokk yi wal xataraati ak gendeeku yi ak xel yi maanaam xataraat moom mooy
liy rot ci sa xel maanaam li nga xam ne day rot ci sa xel éviter wu ko mooy xaatir mooy loolu mooy loo xamante ne da nga toog rek affaire bi ñëw ci sa xel loolu nag nga war a sàmmonte ba lépp correct loolu dafa jafe ba dara ñëw ci sa xel lu ñaaw lu bon déedéet loolu dafa jafe waaw waxat te dëgg-dëgg yaa lott na ar rijaalu góor yàlla yi xes doxaa ñu wattu ko fii xaalis salaati ci waxtu julli fekam waxtu julli maanaam yaa ngi ci biir julli dafa jafe nga sàmmonteeg loolu carrément waaw fa kay fa ana naka fii kulli waxtu ci waxtu wane nekk na mais dëgg la lii dëgg la réalité la maanaam déjà loolu yaakaar naa ni borom subhaanahu wa ta'aala ñi may ñu mën di julli du début à la fin seen xol du aju lu dul ci moom borom subhaanahu wa ta'aala loolu lu raar la lu jafe loolu nga am ko ci benn julli dafa jafe léegi nag nga am ko ci julli yëpp moom waxaalewul ko léegi nag mu des nga man ko am kon ci yeneen waxtu yi boo génnee ci julli loolu tamit muy gën a jafe waaye am na mbir mu mat a bàyyi xel mooy ne sa gis nga sa xol yow nan nga mel ak sa borom subhaanahu wa ta'aala ak sa xol bi fan la bokk ban xatara la bokk loolu yomb entre guillemets yomb naa xam soo ko nattee ci julli parce que xaal yi ngay nekk boo nekkee ci biti julli day dellu ci soo nekkee ci biir julli maanaam su fekkente ne sooy julli daal du début à la fin yëfi àdduna rek ngay xalaat xamal ne yow waa àdduna nga su dee sooy julli du début à la fin àllaxira rek ngay xalaat xamal ne yow waa àllaxira nga sooy julli nag du début à la fin ci yàlla ngay ne moom ngay xalaat wala boog di ëpp ci sa waxtu yi ci waxtu julli bi yaa ngi jàkkaarloog yàlla yaa ngi teewlu borom bi yow ci nitu yàlla yi ko et que loolu noonu préoccupation bi leen la fekk sa xol nga koy teewlu ci biir julli loolu moom parce que ci biti julli itam yaa ngi teewlu borom bi subhaanahu wa ta'ala mais su dee ci biti julli yow da ngay ne ci lu ne nga bëgg concentré wu ci biir julli loolu du mën a ne d'ailleurs loolu moom moo tax même boo préparé woo avant julli ji boo kàbbaree rek yeneen xalaat yëpp commencé nañoo ñëw mais loolu mooy sa xaalu xol parce que loolu moom moo tax mais tey su fekkente ne da ngay teewlu borom subhaanahu wa ta'aala daa iman maanaam même ci yeneen waxtu yi yaa ngi tudd yàlla di ko fàttaliku di ko bàyyi xel di ko kii booy kàbbar di julli tamit da ngay teewlu borom bi mais borom subhaanahu wa ta'aala du la bàyyi ci xadaraan bi ngay mel noo xamante ne bokkul ak ci biti maanaam ni ngay mel maanaam loolu moom moo tax xadara yàlla bi nit ki bu ciy dugg bu ciy nekkee daf teggin googu muy am maanaam du rek ne biir julli la ko amee déedéet biir julli période entraînement la presque lañ ko mën a tuddee wala période la boo xamante ne day leeral état wu nit ki dëgg-dëgg tey nit koo xamante ne li muy préoccupé wu ci xelam maanaam ci biir julli gi loolooy dellu si waat rek laakin na waaye nag xat dëgg-dëgg wala léeg-léeg yaxtasu dana jagleel borom bi rahmati yi ci yërmande ma ne feew ko so subhaanahu wa ta'ala loola tax qaala ba'duhum mu am kenn ci ñoom ci nitu yàlla yi ku ne munzu la ko dalee ci 20 sana ñaar fukki at a ngi nii maa xatara dara rotul ala qalbi ci sama xol shay'un lenn si wallahi ku dul xanaa buur yàlla ta'ala aji kaw ci yàlla rek moo nekk moom moo rot ci sama xel ci sama xol depuis 20 ans sama xalaat demul ci leneen lu dul ci yàlla loolu nag li koy maye mooy comme li ñu wax léegi nii voilà mooy teewlu goo nga xam te ne moom la ñuy teewlu borom bi subhaanahu wa ta'ala ci biti et que sooy julli nga gën ko teewlu gën delluwaat ci borom bi subhaanahu wa ta'ala et que concentration bi ngay am ci biir julli gi day déterminer sa dund mais sa dund tamit day déterminer concentration bi nga am moo tax nit ki di teewlu borom subhaanahu wa ta'ala maanaam même sax buy avant muy kàbbar sax mu teewlu ne mi ngi taxaw ci kanam borom subhaanahu wa ta'ala et que moom la war a
moom la war a dajeel maanaam mi ngi dajeeg borom subhaanahu wa ta'aala entretien intime boobu muy am ak boromam subhaanahu wa ta'aala loolu moom mooy mbir mi mooy munaajaat boobu muy déeyaleeg borom bi subhaanahu wa ta'aala entretien boobu nag muy déeyaleeg borom bi entretien intime boobu ci la war a concentrer boppam bañ di bëri lu muy réfléchir ci yeneen mbir waaw même xattaa ba ci sensu aaya yi fa iza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayana borom subhanahu wa ta'ala bu ñu jàng aaya bi yow toppal rek njàng mi dajale gi ñu koy dajale yow toppal lool rek nga teewlu sa kanam borom subhanahu wa ta'ala après soo paree borom subhanahu wa ta'ala leer gi daf koy génne ci sa xol maanaa yi di rot secret yi di génn xam-xam bi di bal di tukkee ci xadaram bi voilà ñu bari dañuy fi ñuy juume mooy dañoo jàpp ne dañoo war di teewlu maanaa yi ci di ko wax di ko xalaat di xalaat jëmmi maanaa yi loolu du mënta ne ba pare seen xel dem ci tafsir sàngam beneen tafsir bi wala maanaa bi aaya bi am na maanaa sàngam beneen am na maanaa déedéet loolu boo ko boolee du dox loolu du dox mbir mi fi muy doxee mooy da ngay teewlu borom bi subhaanahu wa ta'ala maanaam kese voilà après rek boo ko teewloo noonu ba aay yi ji maanaam après soo paree peut-être que sax moment bi ngay nelaw lay doon peut-être que moment bi ngay nekk ci leneen borom subhaanahu wa ta'ala ci day génne nag léegi leeri li nga doon teewlu ci biir julli gi maanaam baat yi nga doon wax et cetera donte nag minimum bi il faut mu am comme par exemple sooy sujjóot sabbal bi ngay sabbal borom subhaanahu wa ta'ala foog nga teewlu ne maa ngi koy sabbal dañeel borom subhaanahu wa ta'ala ci maanaam di seede ne borom bi dañ ne ci mboolem wàññeeku yi par exemple maanaam minimum boobu foog mu am ak teewlu bi borom bi di wax julli maanaam sourate Fatiha voilà maanaam jokkalante googu ci sourate Fatiha et cetera kon ñu yem foofu insha Allah ba jotaay bi di ñëw wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin rek non seytaane daf koy day inspiré seytaane moom li muy def liggéeyam yëpp ci leen rek la ne mooy da lay inspiré maanaam mooy daf lay jox ay xalaat léegi su la joxee ay xalaat nag yow yaay tànn nga jël wala doo jël léegi nag su fekkente ne jël nga récupérer nga xalaat yi nga dugal ko ci sa xol nga préoccupé wu maanaam nga parce que moom yow li bu la joxee ay xalaat yow da nga ciy mën a réfléchir soit da ngay bàyyi mu jàll wala bu insister da nga ciy mën a réfléchir léegi bu boobaa ci ngay mën a ne ah non lii du ma ko def parce que baaxul parce que yàlla moo ko bëggul boobaa day gis malaaka bi nekk ci wet gi da lay wax na la lii nii bu ko defaat parce que yàlla bëggu ko voilà mais soo ngay xalaat nga réfléchir ne ah non lii baaxul mais nag su dee def nga ko nga tombé ci boo ko xasee ba def après mooy ne léegi nag sa bakkan moom moo naan ah ndekete lii am na maanaam bakkan bi moo koy xam mu ngi mel ne rek xale liir bu ndaw xale sa doom xale soo ko dee jox par exemple ñam yi nga xam ne ñoom yooyu rek la ñuy lekk du réclamer leneen mais gis boo ko ñamalee ñun suñu mag ñam yi maanaam ñun mag gi à partir de moment boobu lay bañ yële parce que day jàpp ne bii moo gën a neex léegi parce que moom xamu ko woon avant day na ah ndekete lii am na wala boog tout simplement nga di ko wan alquran di ko wan ci télé bi wala ci tablette yi wala yooyu ci téléphone yi nga koy wan bi nga xam ne mooy alquran affaire bi loolu moom ci loolu lay yem te da koy bëgg mais bis boo ko commencé wan ay dessin animé Mickey yooyu rek day daal di xam ne ah ndeke de lii am na bu boobaa dootul laajati yow nga ko koy wanaat day dëkk moom moo koy réclamer tout le temps noonu la bakkan mel su seytaane bu la ko wanee bu la xalaat joxee xalaat ba nga topp ko benn yoon ci mbir moom dootu ñëwati di la waxat nan la sawaay toppaatal li déedéet léegi bu boobaa bakkan bi mooy jël relais bi daane ah léegi nag xam naa ne ndekete lii am na ba pare nag léegi da koy exiger di ko laaj soo bañee mu jooy yuuxu maanaam yi nga ko yëg ci sa biir ndax day réclamer mbir mi bu baax
léegi nag soo bañee moment boobu mën nga bañ maanaam mais di xeex ak moom ba dootoo ci delluwaat ba mu fàtte ko mais bis mais su dee da ko joxaat day koy réclamer tout le temps da koy réclamer ba c'est fini moo tax ngay gis par exemple loolu exemple la tey par exemple nit bu xamul ay baal yi dem dansin booy fa xaritam yi pour ñu yóbbu ko fa début bi su dee moom bugg ko xam na ni baaxul c'est très difficile pour ñu yóbbu ko mais suñ ko xasee ba yóbbu comme loolu mooy seytaane parce que seytaane day nekk nit tamit xarit yooyu ay seytaane lañ seytaane yooyu bu ñu fexee ba yóbbu ko ba mu dem maam xelal ko ba mu dem début jour bu njëkk bi mën na bañ mais su tàmmee demaat mujj gi moom sax ci boppam maanaam bu gaa yi demul sax moom mooy demal boppam wala moom ci boppam moom mooy exiger gaa yi ne leen saa gaa yi kañ la ñuy delluwaat maanaam moom moo leen koy wax wallahu ta'ala a'lam. waaw aleykum salaam. Oustaz. waaw. tey nuyu di la ziar. alhamdulillah. di rafetlu xam-xam bi di ñaan yàlla. question Oustaz. bismillah. waaw xëy na dafay dugg tuuti ci atti fiqh mais par rapport ak ni nga doon waxtaane sànq ci wàllu waxtu yi. li ma xaw a jaaxal tuuti mooy nan la ñuy nattee journée ci cadre fiqh maanaam ci muamalaat yi moo tax may wax c'est-à-dire tey actuellement ñu ngi tuddee bés ban la ñuy tuddee doom tey doom bi nga xamante ne xale bi nga xam ne dafa juddu fekk timis passé est-ce que moom dañuy jàpp ne ni ci guddi ajjuma bi mu juddu kon dañuy wax ne ajjuma buñ dee wàññi dañ koy tàmbalee wàññi ba ci journée ci ajjuma ji wala guddi googu mu juddu comme ni ko tubaab yi di jàppee ci jeudi la bokk loolu daal dafa ma xaw leen tuuti quoi c'est charia lay xaajate ñaari bés ñaari journée yi fan la seen séparation toll. waaw seen séparation fajar gi la fajar moom mooy bés fajar ba fajar la donc su fajar gi xaree rek dugg nga ci bis bi par exemple jeudi bu timis jotee jeudi guddi àjjuma nga ne mais jeudi nga nekk ba tey ba keroog fajar gi di xar bu fajar gi xaree rek léegi génn nga jeudi bi yaa ngi léegi vendredi bi loolu moom moo tax tey par exemple kii di maanaam bu boobaa su dee nit ki dafa judd par exemple à 4 heures du matin te fajar gi di xar à 4 heures 2 minutes moom beneen bés bi la maanaam guddi gi la ci même bu dee maanaam ci jeudi bi lay judd la ñuy compter ne ci la judd léegi tey par exemple su dee ci yenn zone géographique yi nga xamante ne bon après loolu c'est plus compliqué mais par exemple que ni bëccëg gi maanaam fajar gi dafay xar par exemple à 23h55 moom ci beneen bés bi la ne voilà 23h55 ba tey mi ngi ci jeudi bi maanaam bu juddoo léegi nag bu juddoo minuit kenn du ne à vendredi à minuit déedéet jeudi bi la juddu d'ailleurs loolu moom moo tax tey par exemple pour tënk waxtu kii parce que waxtu julli bi mi ngi dugg ci su waree julli su waree par exemple muuru koor ñu koy génneel xale boo xamante ne juddu na ci maanaam ci weeru koor gi ba bisu bisu korite gi mais avant fajar gi xar ci bisu korite gi mais tey bu ñu nee weer wi feeñ na tey wala boog matal nañ fanweeri fan tey ñu ne suba la korite ñu ngi ci biir weeru koor ba tey képp ku juddu ba balaa fajar gi di xar boobu dee fajar gi 4h2 la ba 4h1 ku juddu dañ koy génneel muurum koor léegi nag ku juddu 4h2 kenn du ko génneel muurum koor parce que ci weeru sawaal bi ci la judduwul ci weeru ramadan bi weeru koor bi kon loolu moom mooy tekkantal bi wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin